parce que dama ko dégg sànq dama ne waa ji day màndi di wax rek. yaay booy ma ne ko wax dëgg yàlla nag man yoruma 25 millions waaw xaw ma nag nu muy demee nag wante ku ma bëgg tamit yóbbu kaso wax dëgg yàlla danga ma yóbbu fu mu miin rek. salaam gars yi maa ngi leen di ziar bu baax a baax Barthélémy Dias la ñuy dem déglu ji ak Ngagne Demba Touré Barth moom xàmmeetuma ko xaw ma dafa tiit xaw ma lan mooy problème bi quoi mais instant bi moom xàmmeetuma Barthélémy Dias bi nga xam ne moo doon nappaate di xuppaate gars yi ñu leen seetaani vidéo bi après ñëwaat léegi. ma bëggoon nag laajte mbokk yi laaj leen mbokk yi dama leen di laaj tey suñu faloon tey Barthélémy Dias président de la République du Sénégal ban mindeef moo nekk fii tey biir Sénégal kuy xalaat nekk daf may day fokk ci suma mandat fan ngeen sukkandiku ba fokk ni yéen mën ngeen ñëw tey di ma jaay doole te da ngeen di fokk di tey suma mandat. ñu ne ma su ma fayulee 25 millions yooyu dañ may contrainte par corps mu ngi ci gàttal mën naa yeewu suba gars yi ñëw jàpp ma rek yóbbu ma kaso. sànq ndeysaan maa ngi taxaw su ma yaay di ma ne waaw man bugguma xam lu xew maa ngi dem jëli su may urus maa ngi jaay xaw ma lan ma ne ko yaay booy ma ne ko wax dëgg yàlla nag man yoruma 25 millions waaw xaw ma nag nu muy demee nag wante ku ma bëgg tamit yóbbu kaso wax dëgg yàlla danga ma yóbbu fu mu miin rek wante lu ma xam wante lenn moom xam naa ko danga may jaay doole kese parce que yow tamit dañ naa condamné te yor nga 200 millions te yow tamit wax dëgg yàlla justice la condamné kon nag man su ma noonee fay 25 millions yow tamit nga góobu tamit fay tamit 200 millions bu noonu maa ngi remercier suma xarit yi parce que maa ngi dégg léegi nii suma xarit yi nee nañu dañuy def xaw ma cagnotte dañuy cotiser pour fay 25 millions ah ba may politique ba tey nag wax dëgg yàlla tey am naa du ma metti parce que lu ma gëm mooy dans un état de droit nit mënu la fekk sa biir place nga nekk autorité ñu ñëw pour jël sa bakkan yàlla suturaal la pendant 10 ans lu ëpp 10 ans ñu lay toroxal ci biir réew mi tey ñu taxaw ñu ne la waaw te lu ñuy def nii dafa doon lu ñaaw parce que ñoom nee nañu wut nañu ci dëkk bi mais gisuñu lenn lu fi Barthélémy Dias moomal boppam ba ñu mën ko jël pour mën ci génne 25 millions yi waxuñu dëgg parce que suñu demoon tey di interroger rek ci notaire yi ñoom xam nañ ko am naa kër Bambilor fële ci cité Akis am naa fa kër maa ngi jënd kër gi ëpp na xaw ma ay 8 ans xaw ma 9 ans maa ngi koy jënd devant notaire devant maître Moustapha Ndiaye su ñu demoon tey di interroger les offices de notaire ils sauront que moi Barthélémy Dias je suis propriétaire d'une maison à Bambilor dans le département de Rufisque à la cité Akis. La vérité, il y a une volonté manifeste de mettre Barthélémy Dias en prison. Ça veut dire gis nañ kër gi wante ñun kër gi intéressé wuñu dem nañ ci compte yi mais compte yi amul xaalis homme politique du am xaalis du ma am ñëpp da koy bokk ak mbokk yi ñu ne la waaw maintenant comme mbir bi ñi la mbir bi demee yow maintenant di nga fay 25 millions par force te comme xam nañ que yow yoroo 25 millions soo ko fayulee dañ lay dugal ci kaso gi su la dugal ci kaso gi indiwaat ay tappale pour ne waaye dañ lay révoquer ci mairie de Dakar mairie de Dakar fa laay daanalee wax naa leen bàyyi leen di catu mairie de Dakar bàyyi leen di ko catu ci mairie de Dakar fa laay daanalee dafa am ay nit ñuy fooyee seen xel ñoom nuñ ko gisee tey mooy comme jaay nañ ko doole ci assemblée nationale jàll na dañ koy jaayaat doole fii ci mairie Dakar fokkati mairie bi ci ay loxoom. gars yi seetaan ngeen ki nga xam ne mooy Barthélémy Dias bu pare léegi Ngagne Demba Touré la ñuy dem seetaani li nga xam ne loolu la tontu Barthélémy Dias gars yi Barthélémy moom xàmmeetuma ko quoi billaay comme ni ma ko waxee ci départ bi rek
Barth xàmmeetuma ko. Barth tiit kese laa gis ci kanamam moom mairie Dakar bi ci bakkanam la ko teg moo tax instant bi nii tiit la def. nee na kaso miin na foofu noonu trop. mais gars yi xaar leen site bi abonné leen di like di partage vidéo bi Ngagne Demba Touré la ñuy dem déglu ji après dinañ ñëwaat léegi. parce que dama ko dégg sànq dama ne waa ji day màndi di wax rek mu ni 2017 nañ ko condamné en appel devant la cour d'appel waaye journaliste yi yéen 2022 bi weesu avant 2022 2021 xëyuñu fi bi ñu ko defee candidat ville de Dakar procureur général enrôlé affaire bi en appel bi mu waree wuuji dëkk bi yëpp tàngoon parce que président Ousmane Sonko moo ne ñun ñëpp nañu ànd dem xeex taxaw pour principe bi ñu ko fi condamné le 21 septembre 2022 en appel 2 ans d'emprisonnement dont 6 mois ferme loolu fekku leen fi mu taxaw fi tey répété 5 fois ci français comme ci wolof ne moom cour d'appel bi mu koy condamné c'était en 2017 est-ce que cour d'appel 2017 la ko condamné koo xam ne il ne maîtrise même pas son propre dossier les faits qui sont survenus en 2017 nga koy jaawale ak ay faits yoo xam ne 2022 la est-ce que ça c'est sérieux moo tax man may commencer par le rappel historique parce que xam naa ne su ma déggee s'il est de bonne foi il va dire que nekkul ci dëgg kon rappel historique bi mooy Barthélémy Diaz a été élu maire de la ville de Dakar en janvier 2022 ñu installé ko dans ses fonctions en février 2022 ginnaaw loolu nag Cour suprême daal di ko condamné définitivement le 22 décembre 2023 parce que wax naa sànq ne le 21 septembre 2022 lañ ko condamné woon en appel je commence par une chose parce que dama ko dégg sànq mu ni moom Cour suprême bi mu koy condamné bi weesu du loolu mooy condamnation définitive bi condamnation définitive bi mooy bi ko cour d'appel di daan d'abord juum na parce que boobu 2017 la wax pour wane ne fay dafa yàgg mais léegi nekkul 2017 je répète que 2022 la woon kon juum na waaye beneen bi mooy daf ni l'affaire a été définitive à partir de 2022 je dis ici que l'article 36 de la loi organique sur la Cour suprême est clair dama koy lire nag mu leer parce que waxuma ak moom moo xamul droit. jaajëf gars yi ginnaaw bi ngeen seetaanee vidéo pare maa leen di sant bu baax a baax di leen gërëm di leen wax ngeen di abonné di liker di partager fan yi moom soj moo ñu xawoon sonal moo tax defuñu ay vidéo yéen a ma gën a xam mais bu leen fàtte mukk ne ñoo far ñoo bokk même combat bi abonné leen di liker di partager vidéo bi sama gars yi. tey Barthélémy Diaz ak Ngagne Demba Touré lañ leen indil tey Barthélémy Diaz su ma xoolee kanamam ak na nga xam ne noonu la ñàkkee boo xoolee kanam bi rek da ngay xam ni kii dafa tiit quoi man moom benn problème laa am quoi sama gars yéen ñi nga xam ne yéen a mooy seetaan kan moo ci bëgg a miin kaso foo toog di ko ndamoo sama gars yi ñi nga xam ne ñoo may seetaan ko ci sañoon doo dugg kaso mais taxaw di ndamoo ne man damaa miin kaso loolu est-ce que góor war na ko def góor war na wax loolu est-ce que góor war na fu mu taxaw ni man damaa miin kaso quoi soo ma yóbboo kaso xam ne yóbbu nga foo xam ne miin naa fa man bandi yi rek laa xamoon ñu naan kaso suñu kër la quoi saa ñu génnee rek dañuy defaat loo xam ne def ñu yóbbuwaat foofu noonu ndax ñoom miin nañ ko quoi kaso moom wax dëgg fa la ku ko miin moom mën nañ la tuddee bandi wala woy mais nit mën nga juum quoi ñu jàpp la nga juumaat ñu jàpp la mais boo génnee ci ñaari juum yooyu noonu yaakaar naa dootoo juum bañ lay jàpp mais taxaw naan kaso sama kër la taxaw naan kaso miin naa fa loolu moom du yëfu góor quoi du yëfi góor Barthélémy Diaz nag li nga xam ne loolu lay wax yépp comme ni ko Ngagne Demba Touré waxee nee na Barth moom dafay mandi di wax rek loolu mooy dëgg quoi xaw ma dafa mandi xaw ma dafa tiit mais Barth moom sorti bi mu def nii moom gëj na def sorti bu mel nii Barth boo xam ne génn na genre reetaan yi muy reetaan sax da ngay xam ne reetaan yi eggul biir ci biir xolam quoi seetal leen émission yi mu def rek ak ki nga xam ne mooy Pape Ngagne Ndiaye émission bi nga xam ne moom la mujjee def foofu noonu dafay reetaan kanam bi di nice quoi boo gisee kii xam ne xol bi dara lu bon nekku si mais tey moom gis ngeen Barthélémy Diaz moom kanamu tiitaange kese la yor. Barthélémy Diaz nag mairie Dakar bi ba kanam na si teg quoi xam na ne loolu moo koy yoon xam na ne
mairie bi waaw mooy loolu moo ngi ci xottu gerte instant bii nii lu tuuti rek mën na tax Barthélémy Dias ñàkk mairie bi. nee na nag dañ ko jaay doole moo tax ñu génnee ko Assemblée nationale Barthélémy Dias da nga war a xam ni gouvernement bi fi nekk nii du moom moo tax mënoo nekk député du moom moo la génnee ci Assemblée nationale du gouvernement bi nga xam ne moo fi nekk nii. gis nga gouvernement Macky Sall lim liggéey ci sa dossier moo la génnee Assemblée nationale tey bul fàtte ne dañ la condamné woon définitivement loolu moo tax yow waratoo mën a nekk député yow xam nga loolu sax. nekkul may ñëw di la expliquer affaire yi nu mu demee Ngagne Demba Touré bi nga xam ne jàng na droit ba bëgg a dee wax na la ko du gouvernement bii nii ñoo la génne assemblée te saa yu ñu nangu maire bi ci yow du gouvernement bii nii moo koy nangu si yow loolu loo xam ne def nañ ko ba pare la quoi instant bii nii da leen di neex ñu baal la neexu leen ñu jàpp la wala ñu nangu maire bi ci yow loolu kese la affaire bi feete woon na boor bu yàgg mais gars yi xam naa dañ doon xaar bés bu rafet. jamono yi Macky Sall seetaan noonu naan Daouda Mine mu ne bu neexoon Aïssata Tall Sall jamono yi Macky Sall woona mu ne bu ko neexoon tey jii nii mu bind benn lettre boo xam ne day dem Assemblée nationale te su boobaa mandat Barthélémy Dias du fanaan sax bu ko neexoon tey jii nii ñu dàq Barthélémy Dias Assemblée nationale. déglu naa ko mu ne bu leen neexoon ñoom dinañ nangu maire bi ci moom xamoon nañ ne condamné nañ Barthélémy Dias bu pare instant bii nii ñoom da leen di neex rek ñu dàq ko. mu neex leen ñu bàyyi ko fi mu toog kon loolu du liggéeyu Sonko du liggéeyu Bassirou Diomaye Faye kon man lan benn affaire nag moom metti quoi benn affaire moom metti lu jóg ñu ne Ousmane Sonko moo nekk si ginnaaw gis ngeen biñ dàqee Barthélémy Dias ci député yi gars yi dañoo génne ne Sonko la même Barthélémy Dias nee na Ousmane Sonko la ci ay waxam tuddul turam mais xam nañ ne moom lay waxal. maire bi tamit Barthélémy Dias nee na gars yi dañ ko bëgg a jaay doole nangu maire bi ci ay loxom nee na à tout moment tamit. mën nañ ñëw jàpp ko ndax fayul li nga xam ne loolu lañ ko alamaanoon te Barthélémy Dias dañ ko alamaan xaw ma 25 millions xaw ma lan dañ ko alamaan moo ngi limu ay kër nag nee nañ moom xam naa nangu ay këram moo ko gënal moom ñu jàpp ko. nee na am na kër Mbambilor ak feneen tamit nee na am na feneen kër tamit waaw instant bii nii nag ñu nangu ay këram moo ko gënal ñu ko yóbbu prison moom nag bu waxi prison rek day bandi lu quoi comme koo xam ne. dem prison ak naan ndox la yemale waaw nee na fu mu miin la affaire yooyu noonu ñëpp xam nañ ni dafa ragal kaso Barthélémy Dias xam nañ ni yow da nga ragal kaso ni nga waxee nii nee nga am nga ay kër bu leen neexoon danañ nangu say kër remplacer ko 24 millions yi loolu nga wax xaw ma 24 millions xaw ma ñaata la sax ci xaalis moom nga war a fay nee nga am ngay kër nag bu leen neexoon ñu saisir say kër fayee ko. comme loolu moo la gënal ñu lay jàpp di la yóbbu prison te ngaa jaay kër yi rek Bart jaayal kër yi rek nga fay bor bi moo gën ñu lay yóbbu kaso quoi di ci nangu sa mairie xam naa mairie bi moom ci sa bakkan bi nga ko teg xam naa mairie bi moom ko bëgg a nangu moom da nga ko tayle sa bakkan waaw te instant bii nii moom dafa cate na trop sax waaw jamono yi Macky Sall nag ak jamono jii nii bokkul waaw jamono boobu noonu da nga négocier ba ñu bàyyi la ak say affaire ñu bàyyi la ak mairie bi bàyyi la ak say poste député lépp ñu bàyyi la ak moom ci négocier ci suuf waaw doxaluñ woon yoon mais bii moom yoon rek la ñuy doxal waaw boo wàccee ci yoon ñu teg la si yoon bu ñu waree jël mairie bi ci yow dañ koy jël bu ñu waree jël sa poste député dañ koy jël bu ñu la waree jàpp dañ lay jàpp waaw ci yoon rek Barthélémy Dias ci yoon rek instant bi moom amatul bandilu amatul woyulu fii yoon rek jubal jubanti ku dëng ñu teg la si yoon ñu jubanti la kese amul leneen quoi amul jaay doole amul dara léegi nag lu fi xew ñu ne Sonko lu fi xew ñu ne Ousmane Sonko moo ne si ginnaaw moo def lii Sonko deful dara la deful waaw Sonko bu sañoon duñ fi jàpp kenn bu sañoon ñëpp jubal jubanti ñu defar Sénégal quoi bu sañoon loolu mooy am mais malheureusement sénégalais yi dafa am ñoo xam ne yoruñu ay jikko sénégalais quoi xaw ma yoruñu ay jikko nii sax loolu mën naa ko wax. bëgg naa leen gars yi abonné leen di like di partage vidéo bi ba ci beneen vidéo gars yi jaajëf.